ma ne li dal Samba Ka metti na lool lii la waajo doon wax naan Sénégal yi boo leen boole woon di leen baxal ci cin jëru ngay ticin la ndax ku nar a génn ñu xëcc la. ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd beek Buzz 221 di la wax ne kat nga daal di abonné bës cloche de notification bi pour vidéo buñ dugal rek ngeen mën cee jot. ñu àddu nag ci mbirum Samba Ka moom mi nga xam ne nag jëf nañ ko jëf ju ñaaw joo xam ne nag ñu ko jëf lenn ci Sénégal yi la gannaaw ba nga xamee ne nag ñëw na ci plateforme boobu di TikTok def ca loo xam ne nag kenn musu ko def gannaaw diirub 2 semaines moom Samba Ka ba tax na daal semaine yi ñu weesu moom Samba Ka moo teewoon li nga xam ne nag moom moo di bës bi loolee nag jural jalousie lenn ci sénégalais yi nga xam ne nag ñoo nekkee ca plateforme boobee di TikTok di ko signaler maanaam di ko kalaameek TikTok loolee nag waral moom Samba Ka bu muy tuulee boobu lépp kontam danañu ko tëj bu ñu ko tëju sax ba noppi laa wax ndax moom Samba Ka gannaaw ba nga xamee ne nag génn na defee te li nga xam ne nag moom moo di bësam bi loolee nag jural ci ay jalousie ñenn ñi naan ana pël ak TikTok ba tax na daal lenn ci pël yi génnoon doon naqarlu loolee nga xam ne nag doon nañu ko wax Samba Ka te doon sàkku ci sénégalais yi ñu bàyyi ki nga xam ne nag moom moo di Samba Ka ndaxte kat nit la comme nit ñëpp dafa war a siiw rek yàlla def mu siiw mu ñëw rek raw leen ci plateforme boobee nga xam ne nag moom moo di TikTok diira semaine yii nga xam ne nag moom la ñu weesu munoo dugg ci TikTok ba défilé juróom-ñaari vidéo yu bokkul te doo gis ab vidéo moom Samba Ka loolee nag jur soxor gu doy waar ci diggéem ak ñi nga xam ne nag ñoo di sénégalais yi nekk ca plateforme boobee di TikTok ndaxte kat bu ñu xoolee ba ca biir nekkul ne ña ko koy def ña koy seetaan di bég la ña nga xam ne nag ña nga nekk ca biir plateforme boobee nag ñooñee rek ñoo ko koy def ndaxte kat ñi nga xam ne dañoo yor seen téléphone di seetaan daray TikTok yitteelu leen loolee nag nekk na mbir mu doy waar moo xam ne nag mu mel na nag lay gën a feeñ moo di ne kii di Samba Ka boobu lépp bësam nit ñi bëgg nañu ko yàqal wante nag nekk na mbir mu doy waar moo xam ne nag lenn ci sénégalais yi ña ngay naqarlu loolee nga xam ne nag lenn ci sénégalais yi def nañ ko kii nga xam ne nag moom moo di Samba Ka nekk it ab sénégalais comme sénégalais yëpp loolee nag nekk na mbir mu doy waar moo xam ne sénégalais yi ñi ngi koy naqarlu bu baax a baax lii la waaju doon wax naan sénégalais yi bu la neexoon nga boole leen ci cin di leen baxal te bul tëj cin la ku nar a génn sa morom joxe ci ko